wax ni amul xam-xam te daanaka dafa nax rek nguur gi ba dugg ci palais bi loolu yi la ko waxee Cheikh Bara ñu dellu si waat. Cheikh Omar dafa am problème mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu laay répété waat Cheikh Omar dafa amul xam-xam ca dëgg-dëgg man non amul du professeur Omar Diagne mi ngi def te lii may wax ni nag président de la république Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé mooy président de la république na xool na enquête ci Diomaye ci Cheikh Omar du affaire ay murit ay tirailleurs mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction mën naa wax ne loolu la def dafa ba dugg palais bi parce que Omar Diagne bi muy def bac paala en 2004 2005 la def bac jàng na ba àggal mënul am bac mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré-Cœur donc boo jëlee 2004 ak léegi diplôme yi mu lay wax ak li bi nga ko xamee ba léegi muy politique kañ la ko fi jàng maay jàngale fii maay jàngale faa mën naa waat ci yàlla jàngalewul fenn dégg nga su doon tane rek président dafa war a doyloo. mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye Assane Mesre mu mel nii démb dalaat na ci kaw Cheikh Omar Diagne bu baax a baax daal am na yu mu sulliwaat wane ni amul ay diplôme yu bari ba muy am nangam fekk na mu Europe sikki nekk magam jëm waaye nag li ci gën a doy waar nag te xam naa bis ma ko gisee naa ko laaj mooy nan la naxee nguuru Sénégal ba dugg ci biir palais. waaw ndax dañuy nax gaa yi di dugg wala gaa yi ay diplôme la ñuy jël. waaw ndax nit ki kay mooy nga wane rek loo xamante ni nekkul nit ñi jàpp ne looloo nekk. est-ce que palais loolu dugal na fa nit. waaw ndax président Macky Sall mi léeg-léeg daana jël kenn fal ko nangam. mu nee ba si biir xam ne kii ma fal nii nangam mu wàcce ko. te dana am si ñi. d'accord kon loolu mu wax noonu foofu la ko teg. waaye député bu mag bii di Cheikh Bara Ndiaye moom yàgg nañoo wax kan mooy Cheikh Omar Diagne. yàgg na de du tey rek moom bu ko neexoon sax day génne. day wax gars yi rek ni tàngal leen benn lu ma wax ci Cheikh Omar mu tontu ko wax ji nag li ko ci metti bari na ndax indi na ay points yu baree bari bokk na ci CEDEAO bii nga xamante ni président Bassirou Diomaye la ñu teg fii ak 3 mois di ko lijjantiloo lee mu ñëw attaqué leen jaxase leen. loolu moom Cheikh Omar metti na lool Cheikh Bara metti na it. nu mu leen jaxasee. dafa dal seen kaw xamal leen du ngeen niti dara. encore noonu la ko waxee. mu ni CEDEAO du ngeen nit dara. Non Assane nag xalaat man nag nekkuma fi. alaaji ñëwal loolu la. waxi Assane la. waaw bàyyi ko Assane rek. mu ni CEDEAO du ngeen nit dara. non rek tawal. Assane si Omar na génn leer nii la ko waxee. ni CEDEAO waaw Diop. du ngeen nit dara. Diop man dama fiy nekk nu Cheikh Omar Diagne waxee ma waxee noonu. man loolu la bàyyi nii nga ko waxee la ko waxee. CEDEAO du ngeen nit dara. man Cheikh Omar Diagne li muy wax. bari na sax baat yu doy waar. moom da koy bañ a wax si wolof si tubaab la koy wax. boo ko dee diglu baatam yu gën a sadik yépp si tubaab la koy wax. waaw baat yu sadik tubaab la koy dóor. classe gi la koy codé. waaw tubaab la koy dóor bañ ñu xam ko. man nag bu fekkee wax na dara man ni ma ko déggee rek laa koy waxee. waaw mais li nga wax ni moom yaakaar ñi mën na ko wax. noonu la wax moo tax CEDEAO duñ ay nit dara. te président bi bokk ci. te président Bassirou Diomaye Faye ñoom la CEDEAO jël doxale ko diggante ñi pour 3 mois ñu dox si tànki jàmm. mu ne ko un ministre boo xamante ni sa gouvernement jóg nañ pour bëgg lii am nga taxaw ni leen yéen du ngeen nit dara loolu dana gën a ñagasal liggéey bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye doon na ko liggéey da koy yàq sax yaxeet. loolu moo naqari Cheikh Bara Ndiaye moo tax Cheikh Bara Ndiaye wax ko waxaat ko fee ni ko yow am na sax bu ma jumut France 24 wala benn site internet wala benn télé bu nekk France bind nañ ñoom seen article nii ñun kat ñoo nangu woon ni ñee ñu rey ay traiteur lañ Sonko weñoon suñu loxo bañ nangu ni duñ ay traiteur un ministre de gouvernement du Sénégal d'accord na ni ñii ay traiteur lañ kon dañoo war a deltuwaat ginnaaw. ban journal la delluwaat France. ban journal la. France la xaw ma ban télé ko bind mais boo demee seen site yi da nga ko gis. ñoom fi mu ne nii waa France dañoo war a deltuwaat ginnaaw d'accord ne fañ nekkoon ni ay traiteur lañ dëgg la ndax ñoom seen doomi réew ministre ya dëggal nañ ni ñooñu ay traiteur lañ lii moo naqari Cheikh Bara Ndiaye. ndax loolu Sonko daa xeexoon ba féetale ko boor lii Diomaye fi xeex ba féetale ko boor lii askan wi xeex ba féetale ko boor mu ñëw jaxasewaat ko daal ni tànnaat leen ñaan noonu nii la ko waxee bi mu ko waxee nii il faut ñu gisee ko nii di sonal suñu bopp duñ ko def. li Cheikh Bara Ndiaye yàgg a wax si Cheikh Omar moo si ne. Cheikh Omar nag Cheikh Bara amut ak benn problème Cheikh Omar. bi mu nekkee si kaso bi dañoo am problème teew da ko daan toggal ay ñam di ko yóbbul. ci kaso bi waaw Cheikh Bara togg ay ñam di ko yóbbul barki démb fii Touba bi mu amee daa ñëw attaqué leen ni leen Cheikh Omar li mu wax jaaduwul waaye da ngeen ko bëgg a politique du ma ko nangu bàyyi leen Cheikh Omar
kon Cheikh Bara amut ak problème Cheikh Omar Diagne mais ay propos la amal problème na xoolaat ay propos xoolaat communication nan la war a communiquer ci penc mi am na loo xam ne penc mi soxlawu ko penc mi soxlawuñu affaire yi waaso soxlawuñu ay affaire yi sëriñ soxlawuñu ay affaire yi maam soxlawuñu ay affaire yi histoire nee na histoire yaa nga fee dana ñëw fan Cheikh Omar fan asa li muy wax maanaam dëgg ma dem ji ñëw na ko yaa ngi dégg mais dem nga am dama bëgg a benn président daal mukk bu mu ñëw fii de nee na histoire yi gars yi dañ koo lem daa maîtriser si yow lii Cheikh Omar day sama waaye dama koy dégg nee na histoire yi gars yi dañ koo lem ci sëpp ko woo suñ président bi ne ko histoire yaa ngi ni yóbbul nee na ñu ne ko wuu ëpp naa def histoire yii bu ñëwee bari na ñu fiy màggal ak di leen yëkkati bu histoire yi ñëwee duutuñu leen màggal duutuñu leen yëkkati ndax lañ wane sa histoire yooya maanaam ak waaye di la daal. ah mais nag tubaab yàgg naa lëbëjë nag. waaw moom xamut loolu nag yàgg naa fekk histoire. mu changé xamut loolu nag. waaw fi mu nekk nii histoire yi mën naa am dañoo def ni son yi bu jóob daa nangam son yi bu jóob xare nangam daa daw son yi bu jóob daa def ni son sëgg jox Assane indi daal texte penc mi ah histoire yi ñëw na de. son yi bu jóob da ngaa dawoon de bu ko defee waa kër son yi bu jóg. loolu nañ ko delloo seeni histoire nee na woo tax président ba ne ko bu mu ñëw mais bu ñëwee dara nekku si ñun suñuy maam gëm nañ leen ba pare histoire bu mën a ñëw ni suñu maam dañoo dawoon it ñun suñu yoon nekku si ñun liñ gëmee suñu maam gëmee nañ leen moom mi nga xam ne jàpp na ne nag maamam moom foofa la bokk sa ñooña moom na ko seere rek maam bàyyi loolu passé na suba mu war a ñëw nga ni ko passé waaw bàyyil ba suba ba mu ñëw incha allah lii moo naqari Cheikh Bara man waxi Cheikh Bara laay wax de waaye nee na CEDEAO du ay nit dara waaw noonu la ko waxee man waxi Cheikh Bara laay wax nii. déet waxi Cheikh Bara wala waxi Cheikh Omar. non waxi Cheikh Bara maam Cheikh Bara li ko naqari si Cheikh Omar moom laa lay wax nii. ah Cheikh Bara moo ni Cheikh Omar nee na. waaw CEDEAO duñu ay nit dara. waaw. ah bon waaw loolu léegi wëral lañu ko en même temps. man sonn naa si wër bi dina gaa yi dem diglu seen bopp. alaaji Assane beneen daanaa la parce que day diglu émission dégg ci yow loo dégg.